xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex lañu am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees nag kii di Barthélémy Dias waaye itam nekk maire bu Ndakaaru jamono ji nag ak demam ci élection législative yi dina daal di tàq suuf la ko waral nag du leen lu dul coalition boobee nga xam ne nag moom moo di ànd liggéeyal Sénégal ñoo daal di def ab recours foofee ca conseil constitutionnel ñeel tête de liste bu ànd sàmm sa kàddu ginnaaw loolu la nag conseil constitutionnel nag daal dina ci wax mu mel na nag ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias mën naa bañ a am sens dem ci li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal bu ñu sukkandikoo ci la nga xam ne nag moo ko waral nag du leen lu dul ñu ngi ko doon tudd ci benn mbir moo xam ne nag doxoon na ci jamono yi ki nga xam ne nag moom moo di Abdoulaye Wade ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Ndiaga Diouf ñuy wax ne nag kii di Barthélémy Dias moo ko daal di faat ginnaaw loolu la nag moom Barthélémy Dias ñu daal di koy condamné waaye nag jamono ji mu nekk tête de liste bi nga xam ne nag moom moo di ànd sàmm sa kàddu mu mel na nag ñooñee nga xam ne def nañu ko ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias mën naa bañ a dem ci élection législative yi 17 novembre bi nga xam ne nag daal di nañu ko koy jàpp kon nag moom Barthélémy Dias mën naa bañ a daal di dem ci élection législative yu 2024 yi